asalaamaaleykum mbokki taalibe yi safoo Serigne Mass Faye géwél Cheikh Massamba Diop Sam tey damaa ñëw ak yéen ci seere bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké seere woon ci njabootuk Cheikh Massamba Diop Sam ku ñuy wax Serigne Khadim Sylla daa àndoon ak ndijaayam ju ñuy wax Serigne Mbacké Kajoor ngir ñu dem siyaare ji Cheikh Abdoul Ahad Mbacké loolu moo ngi tombé woon ak ci atum 1985 keroog bi Serigne Khadim Sylla ànd ak ndijaayam Serigne Mbacké Kajoor ngi siyaare Cheikh Abdoul Ahad Mbacké keroog bu ñu eggee ñu ngi fa fekk Cheikh Amsatou Mbacké keroog bu ñu eggee Serigne Abdoul Ahad Mbacké da leen wax ni leen ci yoonu murid yi gisuma ko ci man njabootuk Cheikh Massamba Diop Sam ci liggéeyal Serigne Touba te loolu li ko firndeel xam ngeen ni bi Serigne Fallou Mbacké commencé jumaay Touba ji di ko amoon ab liggéey bu mu ci am daa sasoon mbooleem Cheikh si newoon si yoonu juróom fukki junni da leen sasoon juróom fukki junni waaye leetar bi mu joxoon Serigne Mat Diop Massamba da cee bindoon Serigne Mat Diop Massamba Murid Sadikh ba taxoon na Serigne Mat Diop Massamba loolu neexoon ko lool keroog bi nga xam ne nii Serigne Mat Diop Massamba dañ leen a addi ji ba di ko yóbbu ba mu koy yóbbu daa joxe téeméeri junni ci yooyu jamono daal tey teg 1 million daal ni maa ko jox Serigne Fadou Mbacké ngir wax gi ma wax ni ma Serigne Mat Diop Massamba Murid Sadikh mu neexoon ko lool ba taxoon mu jëloon 1 million yooyu teg ko ca addiya ja jox ko Serigne Fadilou Mbacké kon loolu day xam da ngeen di xam ne ak diggante mi ak Serigne Fadilou ndax xam ngeen ni Serigne Fadilou Mbacké tudd na ko doom mi Serigne Mat Diop Massamba Mbacké kon xam ngeen ni yoonu murid waa kër Cheikh Massamba Diop Sam am nañ ci cër bu rëy ba tax na